dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaat ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp seen bi di VVTV di am mbégte mu rëy ci dikkaat seqaat ak yéen li nga xamante ne si moom mooy jotaay bi di leen masaw bu baax a baax ci mbas yàlla subhanahu wa taala mu jëlee ko fi di ñaan tamit mu musal si bépp jullit musal ñu si musal ci képp te ni si yaa ngi dégg sunu tey ñu dikkaat ak yéen ci naafile koor gi war a indi naafile 14e nuit di Ramadan mooy guddik fukkeel bi ak ñeent ci weeru koor naafile gi nga xamante ne si moom lañ ci war a def ak naka lañ koy defee ak boo ko defee ba noppi tamit njariñ yi nga xamante ne si moom moo ci nekk kon mbokk yi guddik fukkeel bi ak ñeent ci weeru koor ku ci julli juróom-ñetti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon iza jaa nasrullahi juróom-ñaar yoon kon mbokk yi jullik tey gi juróom-ñetti rakka moom lay doon mooy 8 am moom lay doon rakka bu ci nekk fatiha 1 fois muy fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi juróom-ñaar yoon muy 7 fois kon mbokk yi naafila tey ne juróom-ñetti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi juróom-ñaar yoon kon képp ku ko defee ni ñu ko waxee ci bis bi ñu ko waxee njariñ yi moo nekk nii képp koo xam ne def na ko mel na ni ku saraxe junniy diinaar goreel junniy jaam leel junniy ñu xiif des na ko nangul ak julleem ak kooram yépp te des na ko musal ci ayu àdduna ak alaxira te bu bisu penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàqi te tiit te des na ko rambuloo ñi waroon a dugg sawara lu ko soob mu yóbbu leen aljanna te deesul xisaab kon mbokk yi jàpp nañ ni naafila tey gi am na njariñ lool te itam jàpp nañ ni di ngeen ci jariñu di ngeen ci jariñ tamit ñeneen ñoo xamante ne ci mën nañ see jariñu comme ni leen ko daan waxee rek ku nekk mën na ko def ànd ak njabootam bu ko defee gone mën na see jariñu mag mën na see jariñu képp ku si jot nga fexe ba ànd ak sa waa kër bu mënul nekk nga jéem kaa def te itam saa yoo si jotee nga jéem kaa partager ñeneen ñi nga xamante ne si jotagun si bu ko defee ñëpp mën see jot ñëpp mën see jariñu kon mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax si topp gi di leen jox dig daje ba beneen incha allah di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. abonné sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga recherché ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.